من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci fii ñu daan seetaane muy daara yi Mame Mor Mbaye su ngeen gisee jataay bi ngeen xam ni alquranul karim rek moo ko waral waaye lan la bis bi nga xam ne at mu jot nag dañ koy amal fii ci daara yi Mame Mor Mbaye ginnaaw bi ñu ko jotee ci ndigal Serigne Saer Mbaye mi ngi xalifa kër Mame Cheikh Mbaye nga xam ne moo liggéeyoon pàcc bi jébbalat ko alquranul karim muy bisu diine bisu lislaam bisu sant yàlla waaye bisu alquranul karim kañ la le 26 février 2023 fii ci daara Mame Mor Mbaye waaye li ci ëpp solo mooy jagleel gi ñu ko jagleel Serigne Abbas Sall tam nekk jàmbaari njàmbur xam naa bala ñuy sor nag dañuy jox Cheikh Ibrahima Dramé bu yëkkati kàddoom jëmale ko ci kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci jàmbur yëpp ak jàngalekat. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan bu ngeen gisee sunu jotaay bi seen xel dem ci bis bi nga xamante ni mooy bisu alquran fii ci daara Mame Mor Mbaye radiallahu anhu ñu ko fi taxawal at mu jot waaye mu doon bis boo xamante ni li fi daara ji nekk di Ñang Mambóoj léegi weesu na ko ba làmb dëkk bi waaye ba làmb réew mi nga xamante ni bis bu ñëwee mbooleem ñooñu ma tudd ñëpp ñooy ànd taxawu bis bi ngir njariñ loo xamante ni gisal nañ ko seen bopp ci bis bi bu ko defee nag ñu di ko taxawal ci ndigalal ak kilifteefu sunu sëriñ di sunu wayjur di xalifa maam Cheikh di sëriñ Saer Mbaye yàlla na wér lool te yàgg fi ak ci njabootu waa kër maam Cheikh yëpp te ñu jiital sëriñ Alioune mu sëriñ Cheikh Ibrahima Mbaye sëriñ maam Cheikh Mbaye moom sëriñ Sam sëriñ maam Cheikh Mbaye moom alxaaji Jili Mbaye sëriñ maam Cheikh moom sëriñ Abdou Salaam sëriñ Souleymane Mbaye Maymouna sëriñ maam Mbaye al imam sëriñ Baaxna Mbaye ak sëriñ Maguette Mbaye Kokki sëriñ maam Moodu Mbaye Warak ak sëriñ Maxtaar Naarloo mi nga xamante ne buñ ko tuddee tudd nañ mboolem sëriñ daar yëpp waaye mboolem surafa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi njabootu sëriñ Abbas Sall mi nga xamante ni yàlla dogal na ren ñoom la ñu tuddee bis bi te loolu di lu rafet loo xamante ni mag ñi liggéeyoon nañ ko bàyyi ko fi sëriñ Mahmoudan Mbàkke ak njabootu Cheikhul Khadim bi nekk ci dëkk bi yëpp sëriñ Pape Sarr njabootu soxna Astu Si sëriñ Alioune Diop njabootu sëriñ Mujib Diop sëriñ Moustapha Dia ak njabootu sëriñ Maodo Dia sëriñ Khalifa Mbaye alxaaji Racine Mbaye sëriñ Abdoulaye Fall ak njabootu mbokki Baye Fall yi nekk ci dëkk bi yëpp a Cheikh Maam Rawxaan Ngom ak njabootu Maam Rawaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi te buñ ci tuddee sëriñ As Ngom ak sëriñ Alioune Ngom mi ngeen xam mu doy ñu mën a yóbbaale ñi si des ñëpp sëriñ Seydina Dramé ak njabootu alhaaji Cheikh Dramé Ceerno Ousmane Mouhamad Hayya ak njabootu Gàlle Kosek ak mbool sëriñ Mansour Sarr Buudi sëriñ Jibi Wele sëriñ Jibi Njaay ak sëriñ Baragay ak njabootu maam Baragay ñëpp sëriñ Kokki sëriñ Xabbaan Diop alxaaji Baba Diallo ak mboolem imaam yi nga xamante ni ñoo nekk ci Louga ak li ko wër buñ ci tuddee sëriñ Saalihu Dem imaam Baara Mbóoj imaam Abdoulahi Kebe ak jamaatu Ibaadu Rahmaan te ñu koy teg ci loxol imaam Mouhamad Lo mi nga xamante ni mooy wéttalu sëriñ daara yi
waa sàmm jikko yi sëriñ Alioune Badara Wade teewal leen fi ak mboolem koo xamante ni rek alxuraan ñor na la wala daara ñor la bis boobu sa bis la incha allah mu fas yéene nekk le 26 février fii si Ndiang Mbambooj daaray Maam Mor Mbay radiallahu anhu kon di ko fàttali mboolem ndeyu daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi fii ci daara ji di njiital soxna Awa Silla waaye nag ci région bi ci njiital soxna Zeynabu Sall yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te lépp luñ ca def suñu borom bi nañ ñu ko ak jaamu yàlla te ñu yàgg koo taxawee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokku jullit yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ngeen di ñu seetaan bu ngeen ñu gisee ak toogaay bi nag seen xel war a dem ci bis bu alquran bu mag bi nga xam ne chaque année ñu ngi koy amal fii ci daara Serigne Mor Mbaye ren nag mu jub si ñu jàpp ko le 26 février incha allah fii ci daara ji muy bis bu mag boo xam ne ñu ngi ko dara jaare leen Serigne Abbas Sall bis bi nag ku ne xam na ni fu mu toll léegi ci àdduna bi rawatina nag fii ci Njàmbur ba tax na moo waral suñu jotaay bi tey ñuy woo mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg ak fu ñu mën a dégg ci alquran saf leen wala ñuy safoo alquran kon bis boobu nag duñ ci fàttee tudd mukk ndey daara yi nga xam ne ñoom ñooy soppay alquranul karim fii ci daara Serigne Mor Mbaye ànd ak liggéey bi ak Serigne Ndiaga Mbaye soppay alquran yooyu nag buñ ko leen tuddee représentant yi nga xam ne ñu ngi si fii ci Louga nga xam ne si buñ ci tuddee ku mel ne soxna Sooda Diak soxna Sey Sila Mama soxna Sey Sila bu jélleelu ak soxna Nguy Mbay suñ leen tuddee rek ak soxna Nogay Samb dina yóbbaale mboolem ñi nga xam ne si ñi ngi ci biir dëkk bi suñ demee Njang Fall dana fekk soxna Anta Fall ak soxna Mandaga Fall Ndar Lallu soxna Bintu Ndiaye ak soxna Mberi Diop kër jaaga suuf soxna Awa Sey soxna Wali Ndaw kër jaaga kaw soxna Fëri Sey ak soxna Soda Ba Serigne Mor Mbaye Samb mi nga xam ne mooy maire Pétéwarak ak Serigne Samba Kantey bu maire Ngeer Malal tamit ñu ngi ko ciy woo woote bi nag sunu yaay soxna Ndey Touré mi nga xam ne si moom mooy ndeyu daara ji mag ji moom ci turam sax mën naa ne moom la ñuy woote Pétéwarak soxna Sini Ndiaye Fall ak soxna Sala Fall ñoom re soxna Khady Thiam ak soxna Yacine Sall deppal soxna Nogoyloo ak soxna Maram Samb ñu àndoon ak liggéey bi nag soxna Nday Ndaw Warak soxna Thian Diop ak soxna Mané Fall Njaxar soxna Yacine Diop soxna Tooba Gueye ak soxna Nogay Mbay Guyaar Sarr danañ fa fekk soxna Salali Sarr Tongeetu danañ fa fekk soxna Absa Fall la ñaaneen soxna Mbaaj Aw Dakar suñ fa demee danañ fa fekk Serigne Modou Fall mu ànd ak liggéey bi ay soxna yu baax soxna Kiné Samb ak soxna Jaynaba ak soxna Kumba Gueye ak soxna Nday Saw boo demee Nayo Bagé danañ fekk soxna Nday Mbuub nga jalam kër Sayar danañ fa fekk soxna Nogoy Diop ak soxna Aram Sey Lampardo soxna Fatim Sall ak soxna Ngone Diop kër Njuga Sarr soxna Mam Fall ak soxna Penda Samb Daaru Ndiaye soxna Ndey Sarr ak soxna Mbenn Sama Touba Serigne Gora Fall ànd fa ak soxna Kodd Fall ak soxna Fama Sarr kër Samba Lum soxna Mam Fati Sama Yaral Saw soxna Ndey Fall Diagne Ndar soxna Nday Sey kër Mañang soxna Anta Fall Bey ak soxna Nogoy Diop Yaari Dakar soxna Maguette Loum ak soxna Boussa Ndiaye Pété Gent soxna Penda Sey ak soxna Yoni Sarr Italie soxna Ndey Diop bu demee danañ ko fa fekk maanaam ndeyu daara yi ñooy ànd di woote ci bis bi nga xam ne bisub alquran bu mag la ñu koy amal fii ci daara Serigne Mor Mbaye le 26 février incha allah ndeyu daara yi nag dañuy ànd ak liggéey bi seeni maamu daara yoo xam ne toujours ñoo ànd ak liggéey bi suñ ci tuddee ku mel ne soxna Daba Djili soxna Nogay Samb soxna Aminta Mbeng Ndiaye soxna Ndeyloo Silla soxna Astu Mbay Silla soxna Bintakan Silla soxna Ndey Silla Moussa Ndiaye soxna Jaar Fall ak soxna Anta Jama Diop soxna Faali Silla bu jëlleeru soxna Fatal mu ñu tudde borom café gi ñu ànd ko ak suñu ay association bi nga beneen ñu ànd ko ak soxna yi nga xam ne ñoom lañ dénk organisation buñ te tuddee soxna Kiné Sall yóbbaale na ñëpp ñii nag ñooy ànd di woote ci bis bi di bisu alxuraanul karim bi ni amal le 26 février fii ci daara ji di ci jiital ci woote bi nag ndeyu daara yi nga xam ni ñi ngi ci région bi di ci jiital soxna Seynabou Sall mu tegal ñu woote ndeyu daara bi ci présidente nationale soxna Astuba ak soxna Ndey Kebe bu département bu Kébémer ak soxna Seynabou bu département bu Linguère ñu ngi ci woo tamit soxna Ami Sène bi nga xam ne moo jiite commune soxna Fatou Ndiaye Seck mu jiite département bu Louga soxna Toutou Fall mi nga xam ne moo yor
social soxna Awa Ñang soppe yaa Aïcha soxna Ndey Fatou Sall bu Ofalina soxna Aji Basa Diang bu ndimbalu daara soxna Aïda Kayta bu daare Serigne Mohamed Mbacke Serigne Mouhamadan Mbacke ñu ngi ci woo tamit soxna Ndioba Mbodj bu daaray Serigne Mbacke Mbodj di suñu dëkkandoo fii ci koñ bi soxna Marème Diang bu daaray Ahmed Sakhir Lo soxna Fanta Silla bu daaray Serigne Djili Boussa ak soxna Fatou Siti Silla ñu ngi ci woo tamit mboolem dawaayir yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ci ay soxna jiital leen soxna Fat Thiam bu Naylu Maram soxna Ndey Kebe Silla bu daayira Jumelas soxna Kana Silla daayira Maam Jaara soxna Safi Ndiaye soppey Baye Jamil soxna Ndey Xaar bu Majmu an Nourayni ak mboolem association yi nga xam ni ay association islamique la nekk ci dëkk bi ci ay jigéen jiital leen ñu ngi ciy woo tamit mboolem soxna yi nga xam ne dañoo yor ay daara ñu jiital ci woote boobu soxna Maam Diagne Boussa soxna Khady Cissé soxna Aïda Sarr ak mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ci yor ay daara kon ñun waa soppay alquranul karim ndayu daara Serigne Mor Mbaye ñooy waajal suñu bis bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Ndang Bambo ci daara Serigne Mor Mbaye nekk le 26 février incha allah ñu ngi ciy woo képp koo xam ne si nag alquran safoo na la di leen ñaan nag bu bis boobaa ñu teel a ñëw ndaxte bis bi fi mu toll la ndax ñu teel a commencé programme bi ñii nga gis nag ñooy waa soppe alquran di daara Serigne Mor Mbaye di ay ndey daara ñooy woote ci bis bu mag boobu nga xam ne amuñu benn bis bu leen ko ëppal képp koo xam ne safoo na leen rek ñu ngi lay xaar ci bis bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndax bi ñu sant yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu jotaay bi ñu fi teew ñëpp kilifa yeeg ñëpp ñoo leen nuyu baax di leen ziar bu ko defee ñun ñoo fi représenté association sorta daara Maam Mor Mbaye bi nga xam ne si ñoom ñoo fi nekkal daara ji suñ njiit di Serigne Cheikh Sow ñun moom si gannaawam lañ topp kon bu ko defee association boobu dañuy def appel pour woo leen ci li nga xam ne si moom mooy bisu conférence bi di le 26 février 2023 incha allah rabbi bu ko defee ñu ngi siy woo ñëpp képp koo xam ne si yaa ngi si association bi ak képp koo xam ne si maanaam nekkoo si tamit ñu ngi lay woo bu baax a baax si bis boobu bu ko defee tamit di si soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne si ñooy suñu représentant di leen woo lu ci mel ne ñoom Cheikh Ibrahima Sall ñi nga xam ne si ñoom ñoo dëkk ba montagne jiite fa ñoom it di liggéey bu rafet ak fi nga xam ne si moom mooy Thiel du Silla ñoom Cheikh Abdou ak Ahmed Silla ak ñoom Moustapha Silla ñoo leen si woo ñoom it ñu soññ ña fa nekk bu ko defee ñu xam ne liggéey bi tàmbali na bu ko defee tamit war ak ñoom Ibrahima Sarr ak Ibrahima Mbaye ña nga xam ne si ñoom ñoo fa jiite ñoom it ñu ngi leen di woo bu baax a baax bu demee Dakar tamit ñoom Amar Sow ña fa nekk ak ñoom Bacher ñoom it ñu ngi leen di yëgal bis bi ne leen liggéey bi tàmbali na bu ko defee tamit buñ génnee fii tamit dem bi fi nga xam ne si moom mooy bitim réew fee di Espagne di fa woo ñoom Modou Koura ña nga xam ne si ñoom ñoo fa jiite ak ñoom Modi Sow di leen woo bu baax a baax buñ demee Italie tamit Cheikh Gaye Ndalarlo ak ñoom Pape Gaye ñoom it ñu ngi leen di yëgal ne leen bis bi ñëw na bu defee buñ demee fële nga xam ne si moom moo di France ñoom Amar Diop Mouhamed Diop mi nga xam ne si fii la nekkoon ñoom it ñoo ngi leen di woo si bis bi bu ko defee tamit buñ demee fële nga xam ne si moom moo di Brésil ñoom Serigne Mor Sey ak Medoune Sow dafa liggéey bu am solo ñoom it ñoo ngi leen di woo bu baax a baax buñ demee Portugal ñoom Mbacke Fall ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di yëgal bis bi buñ demee fële nga xam ne si moom mooy États-Unis d'Amérique di ko woo ñoom Maam Cheikh Sey ak Njéem Sey bu ko defee tamit ne leen liggéey bi tàmbali na fépp foo xam ne si maanaam membre nekk na fa rek si Sénégal ak si bitim réew ñoo ngi leen di yëgal bis bi ne leen liggéey bi tàmbali na bu ko defee di leen di gën di soññ bu baax a baax bu bis ba dikkee tamit muy le 26 février 2023 incha allah rabbi balaa yi bis ba ñu teew si liggéey bi ak lépp loo xam ne si maanaam war nañ ko fi defaat kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant suñu jëwriñ Serigne Cheikh Sow ak Serigne Youssoufa Mbaye ak Ibrahima Sarr ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk si bopp bi si liggéey bu rafet ñoom ñoo ngi leen di sant ak képp koo xam ne si topp na seen gannaaw rek bu ko defee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala sallallahu wa salaamu ala rasulillah mbokki julit yi mbokki am di jàmm yi mbokki lislaam mbokki réew mi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal yàlla réew mi jàmm di ko ñaanal jullit yëpp yàlla ñëpp am jàmm mbokki jullit yi comme niñ ko daan defee ci suñu daara ji di daaray Maam Mor Mbaye ñëwati nañ tey di yëkkatiwaat suñu kàddu rek mu jëm ci wàllu daara ji waaye wàllu alquran wàllu ndongo yi waaye itam wàllu lislaam ñuy wax ni
dëgmal nañ bis boo nga xamante ni bii mooy bisu le 26 février ñu war cee feeñal lenn ci liggéeyu daaray Maam Mor Mbay fii si Njang Ba Mbodj di ci woo mbooleem góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn waaye itam di fàttali ne bis bi ren dañ ko tudde ku magum lislaam moo nga xam ne lislaam gépp xam na ko muy Maulana Seydi Abbas Sall yàlla na yàlla yokk leeram ñi di ko fàttali ñëpp rek waaye di ko yëgal itam mbooleem ñi nga xam ne si ñooy waa Sénégal yëpp ni ku mag kooku lañ ko tuddee bis ba nag ña nga cay woo mbooleem ñi nga xamante ne bii suñu mbokk yi jàll nañ ci woo leen ñëpp muy góor ñeeg jigéen ñi mag ak ndaw ñi waaye itam di ci tàllal loxo itam mbooleem képp ko nga xamante ne bii am nga yéene def sa loxo ci toolub yàlla toolub lislaam kon nag ñu ngi lay tàllal loxo ndax daara jii di daara Maam Mor Mbay bokk na ci daara yi nga xamante ne bii saa su ne ñi ngi produire ci ay donga ay boroomi xam-xam ay ñu wattu alxuraan lu bare lim bu bari boole nag téeleen fii ànd ak seen yar seen dund seen lépp aju ci sëñ bi nga xam ne si mooy sëñ Sayar Mbay yàlla na fi yàgg lool te wér ak sëñ Jaga Mbay mi nga xam ne si moo ko fi nekkal loolu nag xam ngeen ni lu diis gànn la yan bu diis la kon ñoo ngi tàllal loxo waa réew mépp képp kuy dégg suñu kàddu ñu ngi lay tàllal loxo di la soññ nga ñëw def sa loxo ci li nga xamante ni mooy liggéeyu daara ji waaye itam di soññee ca bis ba itam mbooleem ko nga xamante ni bi dégg nga suñu kàddu itam ñu ngi lay invité ca bis boobee di wax ni yàlla suñ boroom dafa wax ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa ansama ajra lépp loo nga xamante ne bii def ngeen ko muy alal ju ngeen def ci yoonu yàlla da ngeen xam ni da ngeen ko fekk seen kanam borom subhanahu wa taala ëllëg mu fay leen ko te bu leen ko fayee da ngeen kontaan lool kon njabootuk alxuraan ñoo nekk fii dongay alxuraan ñoo nekk fii ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw jàpp ci seen loxo jàpp ci def ci seen loxo di sant bu baax tey gërëm itam ñi nga xam ne si ñoo ngi ciy jàpp muy parents d'élèves yi ak ndeyi daara yi ak ñi nga xam ne si ñoo génne woon ci daara ji ñëpp nga xam ne si ñi ngi def seen loxo ci daara ji ak Baye Sayar mi ci jiitu waaye nag loolu itam doyut ngir liggéey bi gën a dox ñoo ngi tàllal loxo ñëpp rek autorités yeeg ñëpp di wax ni bis ba mooy le 26 février fii ci Njang Ba Mbodj wa sallallahu wa salaamuhu ala rasul. ginnaaw bi leen nuyoo yéen ñëpp di woote rek ci bis bi le 26 février 2023 di woo mboolem ñi nga xam ni ñooy jàpp ci organisation bi nag buñ ko waxee ñi ngi ciy jiital mooy ñi dëkk ci koñ bi ñi nga xam ne gan ñi seeni kër dañ ciy dal fu mel ni fii kër sëñ Samba Sill kër Mbay Faati kër Jibi kër ñoom Fëri kër meen xëri aale kër Laat kër meen xëri aale kër ñoom Càlla nga xam ni foofu yëpp gan ñi dañ fay dal ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ni ñoom daanaka lépp liggéey bi bu xasee ba commencé ci la ñuy nekk ubbil seeni kër gan ñi teertu leen di leen teral ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëñ Njaga ginnaaw buñ jógee ci ñooñu ñoo xam ne ñoo ñuy dëkk ci koñ bi ñu ngi woo daaru Nayrul Maraan bi nga xam ne ñoom mi ngi sàll mi ñoo ko yore ak mboolem daayira boo xam ne wekku na ci kër maam Cheikh Mbay yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci organisation bi di woo waa jumelage bu Njang Ba Mbodj bi nga xam ne ñoo nekk fii di woo waa Majmahun Nurayni ñu ngi leen di woo ci bis bi ci organisation bi ndax organisation bi fii la ak ci waañ wi te at mu jot ñoom ñoo ci nekk di ci jàpp di woo it mbooleem association boo xam ni nekk nga ci koñ bi mbaa nga nekk ci dëkk bi te dégg ndaje mi rek le 26 février ñu ngi leen di ñaan di ñëpp ngeen teew incha allah bu soobee yàlla ñu leen di ñaan nag bis bi moom day bis boo xam ni bisu ñëpp la ndax bisu alxuraan la ku ñëwit nga xam ni ci bisu alxuraan nga ñëw loolu moom ñu ngi koy ñaan ñëpp. wa barakaatuhu gannaaw bu ñuy sante sunu borom subhanahu wa taala ci woote bi nga xam ni yàgg nañ koy fekkee ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala may nu ñu yàgg ko fekke at yu bëree bëri waaye nag daje bii ren dafa am lu ci rax loo xam ne si lu mat a bàyyi xel la mooy bis bii nga xam ni
jël nañ ko muy naka jekk bisub alquran waaye ñu tudde ko ku rëy ku màgg ko nu xam ci alquran muy Cheikh Abbas Sall radiyallahu taala anhu ba tax na ñuy woo képp koo nga xam ne si yaa ngi liggéey lislaam wala ngay jël sa alal di ko def ci lislaam ñi ngi lay xamal ni kenn musta def fenn fu ma gën a màgg alquran waaye nag rawatina ren jii nga xam ne woote bii dafa tombeek rajab waaye nag ren jii tamit ñu am ci ñaar fukki dong ak juróom-ñaar yoo xam ne si wàcc nañu nekk nañu ay kaang muy ñaar fukk ak juróom-ñaar te ku ne xam na ni kazu rajab ci ñaar fukk la ak juróom-ñaar kon bis bi dafa boole mbir yu bëree bëri kon ñi ngi leen di xamal ni képp kuy def waaye ku daa def waaye ku nar a def bisu ren bi na nga ci bàyyi xel bu baax a baax ndax li mu tombeel ak ki mu ko tudde asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aouzu billahi min ashaytani rajim gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñëwaat rek ci sunu bis bu màgg bi nga xam ni bis la boo xam ni amuñu lu ñu ko gënal muy bisu alquranul karim fii ci Njang Bambooj ci daaray Sëriñ Mor Mbay awalu xalifatu maam Cheikh Mbay radiyallahu anhu ñu ci ziyaar nag xalifa bi di Sëriñ Sayar Mbay di ñaan yàlla guddal fanam yokk wéram mu yàgg a jiite njabootu kër maam Cheikh Mbay gépp ak mbooleem njaboot gi yëpp di wax nag ci turu wëy juru ndongo yi nga xam ni ñooy jànge fii ca nekk ci Sénégal ci région yi yëpp rek di ci soññee di ci woote ndax bis bi daf ñoo ñor lool ndax bisu alquranul karim la ñun nag dañuy tàmbalee di ci soññ tàmbalee ko ci président de la république El Hadji Macky Sall mi nga xam ni moom la yàlla def mu jiite réew mi moom kat 2012 ba muy xëccoo di wut réew mi ñëw na fii waxtu 11h booba mu daje bii ñu doon def keroog ba muy wax fii ci kanamu Sëriñ Sayar Mbay booba Baye Abdou Salam Mbay radiyallahu anhu booba mooy xalifa maam Cheikh Mbay mi ngi fi toog keroog man mii ba muy wax sax Baye Sayar sunu sëriñ bu baax bi dafa ne ma jottalil ko maa ko doon jottalil donga yi ñaanal ko bal lañ ko doon ñaanal mu antu kon nag defe naa ni kon moom xam na daara ji xam na sëñ Sayar dem na it deppal kon nag ñu ngi koy fàttaliwaat ni ko nag bisam boobu ñëwaat na di ko yëgal it membre gouvernement bi ñi ci bokk ñëpp tàmbalee ko ci premier ministre jaar ko ci gouverneur de la région de Louga ak suñu préfet bii fi nekk di Ndey Ngenaar Mbooj nga xam ni moom suñu mbokk deret la ñun waa Njang Bambooj ñu ngi ko ciy woo di woo ministre maire Moustapha Diop mi nga xam ni wax dëgg yàlla fépp foo xam ni lu baax a nga fa rek jëfam dana ca feeñ kon ñu ngi koy woo ci bisu le 26 ci suñu daara ji ñu ngi ciy woo it ajaratu Aminta Mbeng Njaay mi nga xam ni moom it bokk na ci ndey daara yi yàgg na fee ñëw yàgg na fee jëf waaw ñu ngi ko ci woo bu baax a baax di ci woo it président conseil départemental Madou Mbéri Sylla nga xam ni moom it ci koñ bi la dëkk ca yàgg na fee ñëw yàgg na fee jëf ñi ngi ci woo it Mamour Diallo mi nga xam ni mooy directeur u ONAS moom it ñu ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal Omar Bun Khattab Sylla autorité bi ñi fi nekk bàyyiwuñu kenn ak mouvement yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn ñëpp parti politique yi bàyyiwuñu kenn ak association yi Abdoulahad Ndiaye mi nga xam ni moo fi nekkal Pastef ñu ngi ko ci woo Fallou Mbodj mi nga xam ni moom it moo fi nekkal Karim Wade ñu ngi koy woo Makhtar Ouqa moom it nekkal fi PDS ñoom ñëpp ak ku ñuy wax Ablaye Diop nañ leen képp ku yor mouvement As Jobbe Sylla fi la dëkk ñu ngi ko ciy woo Khadim Sall yaayam Adja Thiara Niass nga xam moom it chargé de mission la ca Macky Sall ba pare ay sëtëm yu bari fii la ñu jànge ba mokkale fi alxuraan ba ay doomam sax bokk na ci association xale yi fi génne ba tey di taxawu daara ji muy Cheikh Ibra Sall kon nag bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp ñëw ca xam ne alxuraan rek moo jëra liggéeyal lu ci waay def suñ borom moo la koy fay ndax ku ne xam na ni ku juddu alxuraan ci lañ lay ñaanale ci lañ lay defere te ku faatoot ñoom ñoo lay jullee ñoo lay defal lépp kon daal bis baa ngi nii le 26 ñu ngi ciy woo ñëpp yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ñu fekk ko mu jaar fam daan jaar rek jërëjëf. suñu mbokk yi ni seetaan yëpp xam ngeen ne Serigne Ndiaga Mbaye ginnaaw bi mu jotee ndigal ci waajuram wu tedd woow nga xam ni
wëlëreem wépp mooy alquranu karim mu jël kër gi jébbalaat ko alquran mu njëlbee woon ba muy am ñaari dongo ba muy yor toll ci juróom-ñaar téeméeri dongo mook bis bi ñoo ànd ak wayjuru dongo yi waaye sëriñ bi nag ànd kook ñoo xamante ni tey foo leen gëstoo gis leen muy ñim bokkal daara yi te ñoom ñëpp toog Cheikh Ibrahima Dramé toog sëriñ Aline Diop ak oustaz Aline Ngom ak nga xam ne mooy sëriñ Mante Diop ak sëriñ Ma Wadd ak Thierno Abou Sow mi nga xam ne liggéeyam ñëpp ko seetlu waaye nag mu am lu laxas ci biir muy lajnatu sabab nga xam ni ci ndigalu oustaz Aline Ngom bis bu am rek ñu tam ci taxawaay bu am solo ñoom it ñëw di taxawee bis bi ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi nag di woote bis bi sëriñ bi nag xam ngeen ni ren dañoo am ci luy tolloog ñaar fukki kaang ak juróom-ñaar muy gone yi nga xam ni fii leen feree ijji fii leen wàccee fii leen mokkale waaye desaat ci daara ji di jàngiwaat ci biir dëkk bi di ñëw kon képp koo xam si ni tey yaa ngi ci biir dëkk bi te yor benn dongo bu bokk ci daara yi Serigne Mor Mbaye rek ñu ngi lay fàttaliwaat bés bi waaye bés bi it nag Serigne Ndiaga ginnaaw bi mu ko jëlee jagleel ko Serigne Abbas Sall mi ngi koy ànd ak mbokki boppam yi nga xam ne tey ñoom la bokkal kër maam Cheikh Mbaye di woo nag mbokki boppam yi nga xam si ni ñoom la bokkal réew mi yëpp moo xam murid yi Tijaan yi xaadir yi laayeen yi ak képp koo xam ni kilifa nga te nekk ci njàmbur ginnaaw loolu it nag programme bi ni mu daan demee rek lay demee mise en place bi danañ ko def nag 9h maanaam bu ñu xëyee suba rek danañ installé xale yi xaar waajuru donga yi ñu jóge fépp ci réew mi fekk ci nag li nga xam ne moom mooy entrée kàng yooyu ak ouverture risa courant boobu ginnaaw loolu nag bis bi xam ngeen ni événement la bu rëy ci Njang Ba Mbodj rawatina Mbuubeen muy quartier yi nga xam ne ñoom ñoo jege daara ji séq ak ñoom liggéey bi ñoom moom bis boobu kon fàttewuñu kenn bàyyiwuñu kenn woo nañ ñëpp ndeyi daara donga daara waajuru dong ak képp koo xam ne soppee alquran nga Serigne Ndiaga Mbaye mi ngi lay waat ci bis bi kañ la le 26 février 2023 fii ci daara Mame Mor Mbaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu